am na benn mbir moo xamante ni war nañ cee bàyyi xel ñu bari ñi nga xamante ni dañu yor ay mbaxane yoo xamante ni dañ ciy dessiner mooy kaaba gi. da ngay gis ñoo xam ne dañu am mbaxane mais am ci benn genre photo kaaba gi. mbaxane boobu ñu sol ko ba pare di dugg ak moom ci toilette yi lii nañ ci bàyyi xel ndax ormal li nga xamante ni moom mooy kaaba gi. waaw lii nañ ci bàyyi xel naam su fekkente ne mën nga sol mbaxane boo xam ne amul mooy genre mandarga yu mel noonu alhamdulillah tu n'es pas obligé mooy sa mbaxane ñu dessiné ci kaaba, wala boog des fois nga gis sax yenn sajaada yu ñuy jullee ñu dessiné ci kaaba nga gis par exemple ñu koy dëggati nit ñëw teg ci tànkam di ko dëggate yu mel noonu dafa bokkul ci orma li gën sax mooy ci tapis yu ñuy jullee mooy tapis yoo xamante ni dañoo neutre. waa tapis yoo xamante ni dañoo neutre boo xam ne amul ay dessin kaaba gi nga xam ne amul ay dessin mooy màkka amul ay dessin alquran yu mel noonu. vraiment nit ki bu mënee am lool lu tapis boo xamante ni muy jullee wala sajaada muy jullee boo xam ne amul dessin yooyu loolu moom moo gën a dëppoog alquran, loolu moo gën a dëppoog sunna. naam loolu moo gën a dëppoog alquran, moo gën a dëppoog sunna. waaye tapis yoo xamante ni dañ ci dessiné par exemple kaaba gi nga gis nit ñi dañ ñëw di ci dëgg loolu dafa manqué orma. wala boog sol mbaxane yoo xamante ni dañ cee dessiné kaaba gi wala dañ cee dessiné juma wala dañ cee dessiné par exemple alquran wala dañ cee bind tur yàlla subhanallah, wala tapis yoo xam ne dañ cee bind tur yàlla nga ñëw di ko dëggati lii dafa manqué orma lool. mbaxane yoo xam dañ cee bind tur yàlla wala dañ cee dessiné li nga xam mooy kaaba gi yooyu sol ko ba pare dugal mu ci biir toilette yi lii jaaduwul. kon lii nañ ci bàyyi xel ñu bari nag xamuñu ko waaye nañ ci bàyyi xel. turu yàlla du lu ñuy foowee, du lu ñuy caaxaane, du lu ñuy dugal ci ay toilette, waaye du lu ñuy dëggati. nga gis ay tapis yoo xamante ni dañ ciy bind turu yàlla wala bind ci ay alquran ay nit ñëw di ko dëggati duñ ci sax bàyyi xel. kon nañu góorgóorlu tapis yi ñu bàyyi ci xel. wala mbaxane yi ñu sol wala des fois ba ci yëre yoo xam dañ ci bind tur yàlla wala boog bind ci ay alquran nga gis nit day dugg ak moom ci toilette lii dafay manqué orma lool. yàlla dafa ne wa maa qadarullaha xaqa qadri, yàlla de joxuñu ko gëddam dëgg yàlla nañ ci yàlla musal. kon lii nañ ci bàyyi xel ay détails loo xam ne ñu bari des fois duñ ci bàyyi xel. nekkul sax yéene bu bon ak yooyu waaye ñàkk bàyyi xel la rek. waaye yàlla na yàlla yërëm ñu jéggal ñu déggloo ñu diine, yàlla may ñu simplicité ci suñu dund ci suñu jaamu yàlla. allahumma amin ya rab. lépp lu ñuy def fekk loolu la yàlla digle, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. allahumma amin ya rabbal alamin.